asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ñuy bàyyi xel fu mën a nekk ci réew mi wala ci bitim réew tey bàyyi xel seen bu am solo bii di Le Grand Secret wolof ñu ngi leen di waxati asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi ginnaaw bi ñu santatee yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi jaajëfal mboole mbokk yi ñuy topp yëpp tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci secret yu am solo muy secret nit koo xam ne dafay dem nga bëgg kaa dott nag mooy nit ku nekk ci bërëb nga bañ mu jóge fa lii may joxe day lu ci doy waar lool te mi ngi nekk ci Fatiha bala ñu ciy gën a sori rek ñu lay wax yow mi soog a ñëw te dañu topp boo abonné gun nga abonné te partage vidéo yi mu gën a yaatu ndax mbooleem vidéo yi nii dugal fii yëpp ay vidéo yi njariñ la te njariñ ñu mu gën a yaatu rek ci la gëne di la wax yow mi nga xam ne da nga bëgg a def lu seet wala nga bëgg a def lu listixaar boom ci ñaar yi rek boo ñu contacté ci benn ci ñaari numéro yi incha allah rabbi dinaan la defal seet gu leer wala listixaar gu leer naññi incha allah mbokk yi bëgg a bokk ci groupe whatsapp bi ñu leen fàttali ne groupe bi disponible laan na képp ku ci bëgg a bokk rek mën nga ñu contacter groupe bi nag am na ay charte yu ñu ciy bokkee. kon mbokk yi secret bi neen indil tey Fatiha la ci wàllu dottu nit kuy dem dottu ak noob sorewun waaye nag dottu moom day loo xam ne lu kiimaane la boo mu ne alhamdulillahi rabbil alamin arrahman arrahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in xayin gi ngay yaatal comme ni nga ko gisee nii noonu nga koy yaatale ba mu yaatu boo noppee nga teg ci ihdina siraatal mustaqima siraatal ladina an'amta alayhim xayril maxdubi alayhim wala daalin ba fatiha bi jeex nga def wa isa aslama alayhim xaamu nga binde ko nii mii mu xaamoo gi dafa koy yaatal comme na nga yaatale woon nastaxiin nga yaatal ko moom it boo ci noppee turu ka nga xam ne dafay faral di dem moo xam koo xam ne yaram wi dafa neexut muy faral di dem lu bari nga di ko wëri nga bëgg ka dot wala koo xam ne am nga sañ-sañ ci moom ci bu demee coone yow lekki nga bëgg kaa def turu ka nga xam ne mooy dem moom ngay jël nga dugal ko ci biir xayinu nastaayinu ak miimut xaamu boo ci noppee balañ ci gën a waaw boo ci noppee nga jël téere bii nga def ko